na amul benn bu mu war a jaam bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp bokk yi sunu xutba tey mooy alxaya wa satru aw wa sitru mooy kersa ak sutura bokk yi xam ngeen ne lislaam dafa bëgg jukko ju rafet moo tax suñu borom daa bokk ci jukko yu rafet yooyu lislaam sàkk ca bëgg ko mooy nit ki di am kersa ak sutura moo waral mu bokk ci jukkay lislaam yi ñaari jukko yooyu mooy jukkay kersa ak jukkay sutura mu bokk ci jukko yi nga xam ne jukko yi lislaam gën a fonk la tax mu di ci jàngale ak a soññe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jàngal aw xeetam jukko yu tedd yi jukko yi am nga neen waaye daana leen moytandikuloo li nga xam ne ay aadaat la yoo xam dañ ko fee fekk te dëppoo wut ak diine ak jukko yi nga xam ne jukkoy jaahiliya yu jiitu yi la woon loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko moytandikuloo ñi nga xam ne ñu aw xeetam lam leen daan digal mooy yu jukkowoo jukko yi nga xam ne jukko yu tedd la waaye nag di moytandiku jukko yi nga xam ne ay aada yoo xam ne dëppoo wut ak diine wala jukko yoo xam ne boo ko xoolee ci jaahili yi rek laata lislaam bi ñëw ci nga koy fekk sallallahu alayhi wa sallam daana ko moytandikuloo aw xeetam ba tax na suñ borom subhanahu wa taala bokk na ci lenn ci ay jëfam mu di ko def ci jàmm mooy di ko suturaal moo tax yàlla ku bëgg ku suturaal doomu aadama la waaye bokk na ci tamit mooy yàlla dana bëgg jaam boo xam ne jaam bu am kersa lay doon kon jaam bi nga xam ne dafa ñàkk kersa moom yàlla sopp ko suñu borom jaam bi gën a bëgg mooy jaam bi nga xam ne dafay am kersa màggaayu yërmande borom bi subhanahu wa taala nag ak ngëneelam bokk na ci mooy suturaal gi muy suturaal ab jaamam wala suturaal gi muy suturaal way gëmam ca du ko gàccaal mukk ci lenn ci loo xam ne da koy toggoo ci ay bàkkaar ak ay ñaawteef sutural suñ borom nag ci jaam bi du yam doomu ci àdduna yàlla ni muy suturaaloo nit ci àdduna noonu la ko suturaalee ëllëg yawmal qiyaamatil akbar nga xam ne suturee suñu borom yemul fii dong waaye suturee suñu borom day jàll ba yawmal qiyaamatil akbar moo tax suñu borom wax ci alquran ne ndax gisoo leen ne yàlla moo leen tàggatal li ci nekk ci diggante asamaan ak suuf waaye nag jotal leen xéewalam kenn ku ci nekk mu xéewale la ba nga yëg xéewal gii zahir la gii baatin la jaam bi ñaari xéewal moo ne ci moom xéewalug zahir ak xéewalug baatin Ibnu Abbas nee na bu dee xéewalug zahir bokk yi mooy xéewal gi la suñu borom xéewale nga judd doon ab jullit dugg ci lislaam maanaam nga judd rek yàlla dogal nga doon ab jullit xéewal gënu koo màgg ndax bari na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy woote ci jamono jooju suñu borom naan ko fasda bi ma tu'mar wa arid anil musrikin aw anil jahilin yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woote bari na ñu fekk woon jamono jooju danoon lànk na duñu wisi kon xéewal gi njëkk ci jaam bi mooy nga doon nit koo xam ne ab jullit nga genn xéewal mënul ne moom kooku mooy xéewalu zahir ñaareelu xéewal bi mooy bi nga dooni ab jullit ba noppi ñaareelu xéewal bi mooy nangu gi nga nangu yonent bi sallallahu alayhi wasallam téere bi yàlla bii su borom wàcc ci moom kon ab jullit ñaari xéewal yi mooy xéewal yi gën a feeñ ci moom mooy ni'matul islam wal quran mooy xéewalu l'islam ak alquran loolu ku yàlla dogal mu ne ci yow am nga xéewal ñun nag li ñu jàpp xéewal rek mooy ay oto ay jongama ay kër ay nangam waaye ab jullit xéewalam dëgg mooy yàlla boole gi nga ko boole mu doon ab jullit nekk ci lislaam yàlla tamit boole gi nga ko boole tamit ginnaaw am jullit téere borom bi subhanahu wa taala boobu mooy an-ni'ma az-zahira bu dee an-ni'ma al-batiniya mooy li ngay def ci ay bàkkaar yàlla dina ko suturaal ba kenn xamu ko ca gaawewu la ca bugal ca bari na ci ñoo xam ne bokk yi bu yàlla wuññi woon suñ sutura kenn du leen sukkal kenn du leen raamal kenn du leen jege kenn du leen fréquenté yàlla képp moo xam seen biir ak seen bitti ci lu bare bari kon xéewalu baatin mooy suturaal bi suñ borom di suturaal jaam bi ci ay jëfam léegi-léegi nit jëf loo xam ne jëfuwut yàlla suturaal ko ba kenn xamu ko kon suñ borom bokk na ci xéewalu baatin gi mu xéewale nit ki mooy
suturaal gi mu koy suturaal ci ay bàkkaaram ca bu ko neexoon wuññi ko te gaawe ko wala bu ko neexoon ni mbugal ko ci waaye yàlla suturaal ko rek ba kenn du xam ci lu mu nekk. ma waral benn xadis Safwan bun Muhris al-Mazani nee na benn bis damay dox ànd ak Ibn Omar radiyallahu anhuma nee na mu jàpp ci sama loxo ñu dem ba dajeeg benn waay boo xam ne dañ koo laaj na ko waaw naka nga déggee waxi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci najwa mooy loo xam ne ndeyante la nga xam ne nag koo xam ne dafa beru rek boo dee benn yàlla ñaareel leen wala ñetteel leen wala ñeenteel leen kon najwa mooy loo xam ne lu nëbbu la nee na mu ne ko sami'tu sallallahu alayhi wasallam yaqul mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne yàlla bu ëllëg yawmal xam akbar ba suñ borom di àtte jaam yi dana ñëw ba ci benn waay tolloog nopp bi ne ko ndax bàkkaar sàngam xam nga ko yaa ko jëfoon ñee mu ne waaw mu ne ko ndax bàkkaar sàngam xam nga ko yaa ko jëfoon nee na mu ne waaw yàlla ne na xam ko dama laa suturaaloon ba kenn xamu ko waa ji ne ko ah waaw suñ borom ne ko nag ni ma la suturaaloon ci àdduna ba kenn xamu ko suturaal naa ne fii ci yawmal xiyaam ba kenn du ko xam kon yàlla day suturaal nit fii ci àdduna di ko suturaal ëllëg yawmal xiyaam akbar bokk yi am na loo xam ne su ko gis nga yàlla bari na ci ñoo xam ne tey jii sëñ bi bu yàlla wuñu woon seen sutura rek ñu balee yàlla bu leen bu wuñu woon seen sutura ñu balee ndax seen i njombe ak seen i jëf-jëf ak nangam ca ñooñee sax mën nañoo am ay doyof mën nañoo am aw tur mën nañoo am lu ne waaye ña ngay jëf-jëf yoo xam ne bu yàlla nag woon fang ñu ne ndo danay njëkk a wax suñu borom sutura leen ba kenn xamul loolu ma war a nit ki sutura lu am solo la du nit ki loo ko xamal rek wax ko nit ki loo ko xamal rek wax ko déedéet lan tàkk ko ci nit ki nga di ko xamal di ko wax mooy lu baax soo ko xamee loon fukk yu ñaaw nga mas koo xamal benn bu baax bokk yi benn bu baax boobee lislam santaane nga di ko wax waaye li xew ci jamono wuññante sutura ku la dàq wax lu ñaaw nga ne kii da ngay nekk ak nit fukki at wala nga nekk ak moom juróomi at mosoo leen a séq leen ñu rafet benn bis njuumte ñëw wala seytaan dox seen diggante mu wér ci média bi xaw yi sa sutura ba mu dañ sëkk te yow jariñ na la loo xam ne tey jii sa dund sax amaana keneen du la ko jariñ ko dul moom wala mu defal la loo xam ne tey jii doom yi nga jur sax defalul la ko benn bis dikk rek seytaan dox seen diggante bokk yi nga wër média bi wala nga garan place boo toog yàq deru diw moomu pourtant diw moom nga yàq deram ak di wax ci lu ñaaw ci moom yaa ngeeg ñu ne weñ yoo xam ne bu ko yàlla wéroon ci penc mi kenn dootu la xool yaa ngeeg weñ yoo xam ne bu ko yàlla wéroon ci penc mi kenn du la xool yàlla moom nga xam ne day sutural adduna fii day sutural fii ëllëg kon dañuy suturante suñ biir du nit ki loo ko xamal rek wax ko loo ko xamal wax ko su fekkoon ne nit lu mu xamal nit wax ko kon ñëpp xottatan ay sutura léegi nag li xew ma mooy su ma la jàkkaarul wax la ko yow danaa dem def sama vidéo ci internet bi sànni lu ma la bëgg a yekk la ko lu ma la bëgg a xas-xas la ko lu ma la bëgg a ñaawal kiirlo loolu moo ci xew wala ma fekk audio boo waxoon nga xam ne da ngaa sutura woon sa bopp ma génn audio ba tasaare ko kenn ku ci la jël fi nan diw nangam kon yàlla daa bëgg sutura kon nañu suturante suñu biir bokk yi te fii jamono toll ginnaaw yàlla bu ëllëgee mooy lay jege naan la defoon nga nangam nga naan waaw bañ a weddi mu ne la dama suturaal suturaaloo ko fii ñun jullit yi nag kenn ku ci nekk war ngaa jéem a suturaal sa mbokkum jullit bokk yi kersa nag ak a néew ci jamono ji ñàkk kersa moo ëpp doole fi mu doole néew kersa nit ñi ñu ci bari amatuñ kersa lu leen neex la ñuy wax lu leen neex la ñuy sol lu leen neex la ñuy doxale koo ci wax mu ne yoroo saab dépasse xottiloo ma dégg nga joxoo ma lekk joxoo ma naan yilifoo ma loolu rek ngay dégg ci jamono ji néew kersa gi na gaañ te bu dee ci wàllu góor yi ak jigéen yi foo ci xool fekk ci néew kersa fekk ñàkk kersa gu ma fekk nga ci gis bu dee ci wàllu jigéen ñi te dana ba ñu col gi sax dañ ci ñàkk kersa dañuy soo xam ne la mu sol dara baaxu te ñi ci bari nag bokk yi ci ay kër yi kilifa la ñuy génne romb seen i ndey ak seen baay sol loo xam ne ku am kersa jigéen bu am kersa sax du ko sol
wala ñu wax joo xam ne jigéen gu am kersa sax du ko wax te mi ngi ne fang ci dëkk bi nit ñi fang ci dëkk bi ñu du ko gis kon ñàkk kersa gi tasaaroo bokk yi war nañ cee bàyyi xel kersa nag day ñett kersa sa digganteeg sa borom nit ki dafa war a am kersa digganteem ak boromam subhanahu wa taala am kersa ci digganteeg doomu aadama yi waaye am kersa ci diggante ci jëmi boppam ji sa jëmi bopp ji doon war nañ ci am kersa kersa gi nga war a am sa digganteeg sa borom mooy fexe ba yàlla lim digle nga di ko def lim tere nga jéem koo bàyyi foo nekk yow dong xam ne yàllaa ngi la ñaareel soo wéetee nga gore boo wéttalikoo nga gore li nga xam ne jomb nga koo def ci mbooloo muy lu naqar yàlla boo wéetee na nga ko jomba def ndax yàllaa ngi lay seen yàllaa ngi jàkkaaroog yow nit nag man damaa jàpp nit ku bàyyiwul xel yàlla ci li ngay jëf ak ci lu mu mën a doon jërul bàyyi xel doomu aadama ndax doomu aadama li ngay nëbb li ngay jëf yàlla moom mi ngi ne fàng di la xool ci am te ñu ngi koy bind te bu ëllëgee dana la ko wan kon sa xel ba jiital yàlla ci li ngay jëf laata doomu aadama waaye léegi-léegi da ngay gis nit ki yorub cigarette di tux gis waa benn waa bi ñëw mu jëm koo fay waaye yàlla mi la ko tara ne na boo ko de yow nga gis ku yëg bitéelu sàngaraam di naan seen jiwa gi ñëw wala ku nekk ci loo xam ne dafa neexul yàlla nga sëñ jiwa gi ñëw mais sëñ jiw moom nga rus dëgg la de sëñ jiw moom nga rus ba mënoo jàkkaaroo ci loolu doo xalaat yàlla mi la sàkk ba noppi teralal li ngay def soog rus sëñ jiw loolu moo mat a bàyyi xel kon nag kersa sa diggante ak sa borom mbokk yi moo war a jiit ci lu mu mën a doon nit dafay am kersa diggante ak boromam jomba tux jomba naan jomba njaalo dégg nga jomba wax lu naqari yépp nga xool ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala bi la ko tere te lu ci bari nit ñi boo xoolee ñàkk kersa moo ko waral da nga gis koo xam ne sax mbokk yi ñàkk kersa mooy tax mu yorub cigarette dikk ba ci ay doomu aadama di leen ko di mun ko di xër te ku la ko dagadal nag dagadul tux li muy yàq ci nit moo gën a dansal li dem defar ci doomu aadama borom xam-xam yi dem nañ ba ne jigéen ji ëmb nga den nag moom mégo bi nga koy sànni nii mën na koo averteel ngir bon day dem ba yàq sayria da nga gis koo xam ne tux mi mu doon tux lu mu yàgg mën na ko indi feebaru cancer te yooyu baaxul te ñàkk kersa moo koy waral wala koo xam ne saa bitéelu sàngara rek la yor wala koo xam ne foo ko fekk day njaalo yonent bi sax sama nee na njaalo day wàññi wërsëg njaalo yonent bi sax sama nee na ku ci dëkk doo am wërsëg kon yooyu yëpp ñàkk kersa la sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala kon nan fexe bay am kersa su suñu diggante ak suñu borom di jëf li yàlla santaane kay moytandi ko ay tereem beneen bi ci des mooy kersa sa diggante ak doomu aadama yi mooy fexe ba nit ñi bu leen lor buñ la lor bu leen lor buñ la lor ñaare ba bokk na ci mooy fexe ba bañ di feeñal ay ñaawteef ci kanamu doomu aadama yi loolu ñàkk kersa la bañ di feeñal ay ñaawteef ci kanamu doomu aadama yi yooyu yëpp ci ñàkk kersa la bokk beneen bi ci des mooy nga fexe ba am kersa si jëmi bopp ji yow doomu aadama bi mooy nga fegu mooy lan fexe ba sa cër yii benn cër bu ci nekk bu mu bëbb di def lu naqar yàlla donte yow dong yaa nekk fa nga nekkee loolu lépp dafa war a bàyyi da nga ko war a bàyyi xel te jëmi bopp ji fexeel ba am kersa Seydina Ousmane radiyallahu taala anhu wax na nag maanaam bëri kersaam moo taxoon maanaam awree boppam sax mosu koo gis ndax bëri kersa su xayaa dafa bëri woon kersa xoolal loolu nit day am kersa ci jëmi boppam waaye maa ngi fi kenn gisuma lu ma neex def lu ma neex nangam loolu jëmi bopp nit da koy moytandiku nga xam ne sa juróom-ñaari cër yi la yàlla sàkkal benn bu ci nekk da nga cee war a jéem am kersa moo tax yonent bi sam nee na kersa du dikk mukk lu ci aw yiw mais képp ko xam ne yàlla dogal nga am kersa lam lay bijjil mooy lu baax rek ñàkk kersa tamit la muy jural nit ki mooy lu bon rek moo tax suñu borom wax ci alquran ne lu ñaaw képp ku ci sax day mujj loole la mu koy jural mooy ay bon ay ñaawteef waaye nee na kersa ku yàlla dogal nga am ko nee na la koy couleur lu baax lay doon suñu borom wax ne kon yéen doomu aadama yi wàcce naa ci yéen libaasu taqwa maanaam libaas mooy mbaalaan moo xam ne day muur seeni ñaawteef daal di wax ne nag wa libaasu taqwa dalika xayrun lakum
mbalaanum ragal yàlla nag moo gën ci yéen. xam nga nit ki bu ragalee yàlla bokk yi dana jomba wax lu ñaaw dana jomba def lu ñaaw. nit ki bu ragalee yàlla ndax lu muy def dañuy seen dafay xool yàlla dañuy seen yàlla rek la ci bàyyi xel. waaye képp koo xam ne ragaloo yàlla moom loolu neex def loolu neex wax ca li xew ci jamono moom daanaka sëñ bi ak ragal yàlla yombul de. suñu borom it bañ na nit koo xam ne da ngay xaw yi sutura loo xam rek loo xam ci nit rek waxal ko loo dégg ci moom tasaareel ko lu mel ne whatsapp yi facebook yi tiktok yi dégg nga youtube yi ak yu mel nii jamono ji ñu toll mooy jumtukaay yi nga xam ne ci la ñuy xawee suturay doomu aadama mooy jumtukaay yi nga xawee suturay doomu aadama su ma la bëggee wax lu ñaaw damay dem sama vidéo wax ko tasaare ko ñëpp jot ci su ma la bëggee wax lu ñaaw damay sama audio tasaare ko ñëpp jot ci sëñ bi fu àdduna bi jëmati fu nit ñi jëmati ñàkk kersa geeg ñàkk sutura gi ak mbonte gu yàq sa gi lépp ñu ngi koy gis léegi ma war a orientation bu mat sëkk ci la jullit yépp war a jubale ndaw yi tey internet baax na de dafa am ay positif am ay négatif ñun jullit yi dafa am lu ñu ci war fi toll ni xam-xam boo ko bëggee bari leen mën ngaa dem ci internet bi am xam-xam boo bëgg nag mën nga ko ci am waaye boo ci bëggee bon mën nga cee bon waaye nan sax kon ba baax ci moo gën mais du ay yàqante ay jar ay wuñante ay sutura ay waxantalu ñaaw ay defantalu ñaaw ay wuññi ay awra di ko dugal ci biir dégg nga nangam ak nangam da ngay gis nit fi romb di def filmé ko rek mu mel melokaan woo xam ne jaadu rek mu dugg ci internet bi kenn ku ci nekk da ci commentaire ak wax bokk yi nan am sutura nan am kersa ca am sutura hada zaman aqbahu zaman li kasrati al isyan fi al buldan jamono ji moo gën a bon ci jamono ji li ko waral may gu bari ak yàq nit ñu bari yi yàq ko ne ko nekk bëgg a yàq sa morom kenn nawlootul kenn loo xamal nit rek wax ko te yàlla mi nga xamal ne moo xamal ñëpp kenn ku mi ngi ne bokkal lu nag weng loo xam ne bu ko weeroon ci pénc mi mel nag géej gi nit ñi daw la ak koo mën a doon nag kon nani amee di sutura aqbahu zaman li kasrati al isyan fi l fulan hada zaman zamanu sukut wa zamanu lumuus lil buyut ku bëgg a mucc del noppi i taxoo sa kër gën ñaa laa gis nga ne ko maa ngi fi rek foo nekkoon nga ne ko maa ngi sama kër bokk yi jamono ji ñu nekk ndaje yeeg dégg nga garam place yeeg programme yeeg yu mel yëpp ku ko mën a wàññi ko ku ko mën a wàññi ko ca sax ci jub ak a jaamu yàlla foo nekkoon nga ne ci li nga war a nekk rek nekk ci li nga war a nekk nit ñi moom ku nekku ci li war a nekk faw ñu yóbbu la ginnaaw boo defee ñu wax boo deful ñu wax nekk ci li nga war a nekk ku def ñu wax ku deful ñu wax fexeel ba yow nekk sa la nga war a nekk bokk yi waaye moo gën lambar jeeg mbasar jeeg fenn fu nekk ñu gis la fa jaar na fii tey def na sa nangam ku ko man saxal sa kër ca jaamu yàlla ndaje yeeg dégg nga réunion yeeg dégg nga woote yeeg yu mën a doon sax leen seen kër yi ca jaamu borom subhanahu wa taala am na ci yoo xam ne dañ fa waroon a jëlee njariñ waaye bàkkaar doomu lañ fay jëlee ndax ñàkk kersa geeg ñàkk sutura geeg xasante beeg dégg nga waxantalu ñaaw ak yu mel noonu ca loolu gis nañ ko ci dëkk bii moo tax su borom ne fi ni mujjante la mooy yàlla nee na inna alladina yuhibbuna an tasia alfahisha fi alladina amanu lahum azabun alim lahum asabun fi dunya wal axira wallahu ya'lamu antum la ta'lamun yàlla nee na gaa ñi nga xam ne danoo bëgg a siiwal lu ñaaw ci gaa ñi nga xam ne dañoo gëm ñooñu bu ëllëgee mbugalum àdduna ak alaxira ñeel na leen mbugalum alaxira àdduna ak alaxira ñeel na leen moo war a nit ki su xam wax naa ko ci njëlbeen ku xamal nit ki benn bu baax del wax bu baaxam boobu te li gën a bon ci àdduna mooy def lu bon yow képp nga xam ko yàlla suturaal la nga xëy suba weer ko ci pénc bi loolu mu yonent bi sax sama ne nag ku koy def yaa ngay def l'islam bañ yàlla suturaal la ba li bàkkaar bi ngay def kenn xamu ko yàlla suturaal la ba fi nga fanaan bii kenn xamu ko yàlla suturaal la ba ni nga fanaana bii kenn xamu ko yàlla suturaal la ba fi nga demoon bii kenn xamu ko nga xëy toog naan gaa yi bii kay sama guddi bii nangam ak nangam fu ma demoon li ma nekkoon sëñ bi kooku moo ñàkk sutura yow yàlla suturaal na kay looy wañu xawee sa sutura ku yàlla suturaal da ngay suturaal sa bopp waaye ku yàlla suturaal waroo xawee sa sutura bopp kon nag maa ngi dénk sa bopp di leen ko dénk kenn ku ci nekk ci ñun na nga suturaal sa bopp suturaal sa mbokkum julit suturaal sa si jëmi bopp suturaal képp ko war a suturaal te ñu bàyyi xasante bi waxantelu ñaaw yi xawente sutura yi tooñante bi kenn ku ci nekk di tam sa morom loo xam ne du dëgg wa anna al xiyaamata asin dama la xiyaam nga ñëw de
ci foofu moom léppay say loolu nag ku ko dul bàyyi xel lu neex nekkal suñu borom moom lépp ëllëg dana ko na fàng kon nag la gën mooy ñu tuubal yàlla kenn ku ci nekk sa war a nekk sax ci jaamu yàlla bàyyi tooy bàyyi wax nekk su du noonu lu la waaye wax ci nekk su du noonu soo ko mënee jéggal nga jéggal soo ko mënta jéggal nga dem ba ca moom na ko wax nga ma loo xam ne mënu ma la koo jéggal ci lu ndàngam ak ndàngam ak ndàngam waaye soo ko mënee jéggal moo gën yàlla nee na buñ leen tooñee su ngeen mënee baale moo gën waaye bu ngeen mënta baale bu ngeen di fayu na ngeen fayu comme nañ leen tooñee yàlla na yàlla defal dëgg ak topp rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab هول لنا عمرنا سهل لنا بدنا وحب لنا رزق وتوفيق يا الله ودمر كل اعداء تدري بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن معيسا لنا من شر حسد ما سرت من وشر عين يا الله اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا الاتباع وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتناب ما زاغ على بالعزيز يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين امين